moom maa ngi koy laaj lan moo tax ba ko GIGN maa ngi laaj ki ne kiiraay baaxut pourquoi bi ko GIGN dàqee dawul dugg BNDE ndax BNDE ñoo seq rond-point bi ak assemblée ba ko GIGN dàqee daa daw dugg assemblée la ko fa dugal yaakaar naa kiiraay la ndax BNDE amul kiiraay te assemblée daa am kiiraay yaakaar naa ne dugg ci biir assemblée bi saaga président xas ko wax lu la neex. waaw waaw jërëjëf li may leeral rek mooy mbokk yi ñu ngi tuub ci désagrément yooyu noonu ñu bàyyi Moustapha Diouf Lambaye yeggali fi mu toll. waaw ki ne kiiraay baaxul damay leeral ne ci rond-point bi la taxaw GIGN dàq ko mu daw dugg assemblée bàyyi BNDE la tax mu def ko nag assemblée daa am kiiraay te BNDE amul kiiraay kiiraay googu nag moo tax mu taxaw assemblée wax président lu ko neex ñu ne balañ koo mën a jàpp il faut ñu dindi mbalaanum kiiraayam kon kiiraay ku koy fontoo rek da ngay gone wala yàggoo wala waxoo mag ñi adduna lépp kiiraay la ñi wax dara président lu bon ña ngi ca kaso ba moom mi ngi këram di màggal li ko may mooy kiiraay kiiraay googu nag le président fexee taxaw ba sénégalais yëpp am ko kon yaakaar naa bu taxawee ne kiiraay baaxut yaakaar naa moom lii ma la wax lu ko gën a am firnde ci tontu bi amut parce que kiiraay moom mooy parisol wala mooy barrage wala bu dee ñi dawal moto mooy casque mooy loo xam ne président dafa taxaw ni ko député amee ñu taxaw ba sénégalais yëpp am ko parce que sénégalais yëpp soxla ñu aar leen. alors Moustapha Diouf Lambaye ñu wax ci wàllu accident yi jafe-jafe am ci yoon wi ñu ngi si gindigaale ñi deele waaye ci kàddu moom Cheikh Bara moomu suma mbokk mi daanelee léegi jàpp nañ ni ministre bi Abdoul Ahad Ndiaye am na ci part de responsabilité ndax ëllëgee mu naqarlu li xew waaye dafa mel ni daal yitteelul lool xew-xew gi am lu ciy sa njàngat. waaw di ko ñaawlu parce que xam nga yor-yoru màggal nga woo presse mu ñëw ngay wuññi ay ayib te yor-yoru màggal lépp ci la xewee ñi xam màggal dëgg ci la ñuy durus ci la ñuy jàng alxuraan ci la ñuy def seen lawraat ci la ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga woo presse muy ñëw ngay wuññi màggal ndax am na loo xam ne waxoo ko ministre bi sëriñ bi nga ko wax ndax sëriñ bi moo woote te ay accident fi la ko Abdoulaye fekk fi la koy bàyyi te ñi accident ñëpp bi ñuy passé permis wala ñuy wut visite technique boobu Abdoulaye yorut ministre bi El Malick mi ñuy promouvoir di wax ne moom mooy meilleur ministre moo am xam-xam ku mel ni Cheikh Ousmane Touré nga xam ne Philippe dañ koy neexal rek mu dem ci plateau yi di xas ay gor ak di saaga ay gor ban joxee ministre Abdoulaye la ne amul xam-xam El Malick am xam-xam nañ comparé El Malick ak Abdoulaye nañ dem liquiding Abdoulaye bac plus 1 la am scientifique dem France jàng fa jóge fa dem Canada xam-xam bi mu yor nga xam ne semi-conducteur ñiy defar piis yi ci jamono ji nga xam ne piis yi ne ci oto yeeg avion yeeg nouveau xarale yi ñi ko jàng Afrique mutun 50 personnes El Malick mi nga xam ne moom lay promouvoir lenn rek la bokk ak Abdoulaye Ndiaye muy ab yar ndax El Malick ku yaru la waaye nañoo xam ne El Malick transport logistique la def yebbi avion ak dawal ay conteneur loolu yaakaar naa man mi jàng ministère bi diisul ci Abdou Khadre ci sa jàngat mais nu mu ci diisee tey ñi koy yoroon ñëpp Abdoulaye ëpp leen xam-xam ëpp leen jaar-jaar ëpp leen background bac S1 ñoom ci ñoom kenn amu ko ci jóge fa dem France jàngale bi mu demee def fa 200 masoor la génn ci classe am bac plus 7 jóge fa dem Canada jàngi ku ci tolloog Abdoulaye xam-xam amut ku ci tolloog Abdoulaye ab yar amut ni li muy génn ci réseau yi dafa bëri li muy génn ci réseau yi dafa bëri te liggéey la war a gën a def ka génn ci réseau yi non xam nga ñooñu képp koo xam ne day xatal waa ji rek dañ fay jaar peinture la ba nga yàqu ci sénégalais yi boo gisee Al Amin Touré di borom xam-xam bu set ba mu génnee ñu def ko premier ministre rek Cheikh Ousmane Touré la mu njëkk a def mooy di ko dal di ko wax lu bon ba keroog ñu ko fay jëlee kon moom mission boobu mu doon dox ci Al Amin Touré Al Amin Lo la bëgg a dox ci Abdoulaye Ndiaye te Abdoulaye Ndiaye mënutub sëñ Bamba la kenn mënalu ko dara borom xam-xam la. jërëjëf fi mu laal moo baax moo tax ñëpp jëfaru di yuux wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Moustapha Diouf Lambaye Serigne Mboup